yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi wa sallim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax mbokki téléspectateurs yi di leen sant bu baax di leen gërëm ci topp gi ak nun ci seen jataay bu tedd bi di Al Iftar. ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg lool te wér ak mboolem kilifa yëpp rek nu ànd naal yi lépp di ànd ak tawfeexu sëriñ bi noonu mu koy waxee maam Cheikh Mouhamadoul Mountakha. jërë ngeen jëf ñu delsi ak yéen ci jataayu Al Iftar yi nga xam ne ñoo ngi koy amal fii ci rajo télévision Assalaamy TV ci diiran weeru koor bi yëpp. xam ngeen ne waxtu woo leen ndogoo ba noppi di ngeen wéttali ko jotaay yu tedd yi ci juróom-ñeenteel bi numéro nag daañu soof rek sunu waxtaan ca tomb yi nga xam ne doon nañ ko jàngat ngir ñu gën ko mën a bàyyi xel. doon nañu wax leeral ne jullit bi daal li ko war mooy mu xam ne waxtu yi bu mu ko jàppee waxtu lu sunu borom gàll ci aw loosam rek ngir mënu sañu koo bañ. bu jeexee jeex na. loolu mooy lan? mooy day mel ni ñu bari ci seen ñàkk dégg diine jàpp nañu ne moom ci waxtu koor gi rek, maanaam diiru weeru koor wi, waxtu yooyee daal rek lañu war di sellal, waxtu yooyee daal lañu war di julli, ci lañu war a woor, ci lañu war di weer, ci lañu war di jàng alquran, ci lañu war di def yu baax yépp. mu mel ni su weer wi xasee jeex ba ñu ne waxtu weeru shawwal teru na, muy weeru korite rek, day mel ni kon mum moomee dañ koy summi. loolu nag day mel ni ak ñàkk tawfeex dëgg la, ñàkk dégg diine itam, pas-pas tamit bu doyee di lay wane. ndax bari na ci ñoo xamante ni kat ci waxtu koor wi li tàmbalee bi jant bi fajar fenkee ba jant bi di so, muy waxtu jàpp wi ba waxtu dog, day mel ni diggante boobu ñoom la ñuy jéem a xool mooy fexe naka la ñuy mën a def, naka la ñuy mën a def ñoom ba duñu yëg koor gi ci xiif wala ci tàngoor, wala nga xam ne loolu da leen jaral ñu sëgg ci seeni téléphone di nekk ci seeni téléphone wala nekk ci seeni machine wala nekk ci seeni tablette di lido ñenn ñi nga xam ne passe-temps lañ koy jàppee. am sax ñu dem ba di utiliser baat boo xamante ni di ko jëfandikoo mooy baatu gaañ sa bopp la, te mooy dàq koor gan la gu tedd, niñ ko waxee ci jotaay weesu. kenn ci nun nag day mel ni ci li xel nangu, kenn ci nun bëggul am xaritam wala mbokkam wala wëlale woo xam ne da koy gane si biir këram, bu ñëwee mu dàq ko. waaw kon day mel ni baat bi muy dàq koor baat la boo xamante ni xëy na ki koy wax bàyyiwu ko xel, waaye mi ngi gaañ boppam te yëgu ko. ndax day mel ni kon yow ci pas-pas li nga jàpp rek mooy koor gi daal daf la xatal daal, am na lum la yàqal. day mel ni am na liberté boo amoon boo xamante ni xañ na la ko. loolu nag mooy ñàkk tawfeex bi, ñàkk dégg diine gi. bu tawfeex amoon kay li ngay dégg mooy kat gan gi kat gan gu tedd la goo xam ne sunu boroom ubbil na ma ci bunt yu baree bari ngir ma mën a am lu jafe woon lool. kon baat yu mel noonu ci dàq koor ak yàq ab temps, muy rey temps, ba jaral ñenn ñi ñu sëgg ci seeni téléphone wala nekk ci seen machine wala ñu nekk ci seen ordinateur, wala sax ñu concentré wu di ci ay séries yoo xamante ni amul benn njariñ. xam ngeen ne réew mi ni ñu sunu borom nattu la, moo di ne bu ñuy waajal koor gi rek da ngay dégg ñu daal di def ay annonce série kooru diw
ñëpp xam nañ ko kooru waaw tur gu nekk daal waaw. am na sama benn wëlëre bu ma doon tooñ ca jotaay ya mu ne ma ndax doo ko tuddee kooru imaam ma ne ko la ma ciy ragal mooy ñu jàppee ko comme série yi rek. loolu lu mat a bàyyi xel la lool, lu mat di sàmm wantel la te jullit yi nag ñoo ci war a yeewu xam ne daal moom jullit bi wax dëgg yàlla temps waxtu lu seer la ci moom. te it bu ñu delloo ci biir lislaam dañuy gis ne suñu boroom waxtu seer gi mu seer ak kawe gi mu kawe moo tax suñu boroom giñ wal asr dog la ci temps muy taksaan. kon nag jullit bi na xam ne xeeti baat yooyu ak yeneen yu nuru ak moom na ko moytu di ko jëfandikoo, waaye rawati nag di jëf yi nga xamante ni day dëggal baat boobu te mooy damay dàq sama koor, mooy damay tëdd rek di nelaw, wala damay nekk ci sama téléphone rek, wala damay nekk ci sama machine rek di seetaan ay série, di lido, di dammi, di nangam yi nga xamante ni yooyu yëpp rek boo ko xoolee amul njariñ. te waxoon nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yada qawla zuur wala amal bi fa laysa lillahi xaajatun fi ay yada taamu wa sharaabu. nee woon na moom ku baax ki ku bàyyiwul jëf yu safaan ak di ko wax, yàlla amul soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan. ci jotaay bii di ñëw daañu dem ci biir Masaalikul Jinaan wane sëriñ bi ni mu ñu doon tënkalee ki yoor nan la war a jàppee koor gi dëgg. kon yii daal lu ma ta xam la ñu sàmm wante ak moom. di leen sant bu baax di leen gërëm nu yemadi foofu kon jox leen dig daje. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.